roi des arènes Modou Lo mi nga xam ni mu ngi tàmbalee jël chaise am sampaat ko biir Pikine mu mel ni Pikine moom fu mu nekk moom dafa mel ni daal nee na du fa génni moom daal fa la fas yéene toog nag même bu dul Boy Niang sax dafa mel ni luñ ko fa joxaat mu ngi toog di ko xaar góor gi keroog face to face bi nan nga ko jàngatee ci Modou Lo ci sérénité bi nga xamante ni dañ ko doon xamee mu ñëwee ko Boy Niang départ bi ñëpp sax dañoo seetlu ni Boy Niang dafa ànd ak xadar ñu ne ko xanaa da ngaa mer ba mu demee benn moment ne si damaa mer noo jàngatee diggante Modou Lo le roi des arènes ak Boy Niang 2 mi nga xamante ni nag wax fa dëgg yàlla mu ngi fas yéene kat nag relais le défi nag. non relais le défi moom def na ko bu yàgg day relais waat am keroog nee na ko jooyaat. mais dégg nga li ko Boy Niang tontu nee na ko jooy jeex na biir Pikine. non jeexagu fa. mais moom moo tax dafa ne moom moo bëgg a arrêté jooy yi moom moo bëgg a dindi loolu foofu moom Boy Niang. Boy Niang nekkul mooy arrêté Modou déedéet. Boy Niang bi daan Balla Gaye 2 moom ngay waxal de. daan Balla Gaye de daa ko xam naa daal Balla Gaye de moo daan Modou Lo fa nga bëgg a dem quoi. mais lamba waaw moo ngi noonu. mais dinaa xamal ñaar ne la ñoom ku nekk ànd ngay bëree bu fekkoon ne làmb wax na dëgg Modou daan na ko daan Balla Gaye 2 fois am na wala mul kon jeex na Boy Niang bëre bi mu yor nii nekkul moom mooy daan Modou te bu amul sens doon koy dóor mu daanu. dóor mu daanu dégg nga leen Boy Niang wax Boy Niang nee na mënu leen xeex parce que xeexu mbedd ngeen xeex parce que moom buy xeex day xool ñëpp xam nañ comme c'est un comme un boxeur mais nee na Modou Lo moom mënu leen xeex parce que booy xeex moom presque xeexu mbedd nga quoi ngay xeex. Boy Niang benn frein la yor. benn frein la yor maanaam xeex bi muy wax noonu nekkul si moom ba pare buy bëree day coof comme ginaar day la am fii bu dëgg mu bàyyi lool. Boy Niang mën na la tegal léppam moom Boy Niang waxuma la moo de mais man dama xam léppam. kon yow boo xamee léppam dafa mel ne kon yéen jàng ngeen Boy Niang démb ba teg ngeen ay dossier am fële quoi. non yaa gën a Boy Niang nee naa la ginnaaw la dafa gaaw a suur day cof bàyyi ba pare benn frein la am moo booy day dox bu xeex bu tàngee day dugal benn arrêt taxaw essayant ma la bu xool ndax déstabilisé nga wala déet essayant ma la Modou bu taalee fii nee naa la Modou xeexam fii lu courant la bu ko taalee tant que déjà wàccu la rek doo xam jàmm faaw nga wàcc. mais yéen Boy Niang bi jàkkaarloog Balla Gaye 2 Boy Niang bi dellu si avant daje ki nga xam ne moo di Tapha Tine gis nañ combat bi ak Tapha gis ngeen ko mi nga xamante ne nag vraiment le géant du Baol mu nekk ki nga xamante ni moom ñëpp xam nañ bëreem gis nañ taxawaayam ak ndaanaanam yéen ngeen jàpp ni kon bés boobu combat bi dafa war a mën a yomb ci yéen ki dajeeg Balla Gaye 2 dajeeg Tapha Tine tout récemment. grand xam nga nit kenn du ko xeeb te Boy Niang mbër bu ma respecté la encore en plus waxoon naa ko sama yenn interview mbër bu am respect si nit la mbër bu am yar la mais làmb la. mais lan moo tax Modou Lo bañ ko laajee la fois passée avant face to face bi ba muy dajeeg Ama Baldé ñu ne ko boo jógee foofu yaa ngi war a dajeeg Boy Niang 2 mu ne bëree que Boy Niang 2 moo gën a difficile moo gën a compliqué que Ama kon xanaa moment bii nag war ngeen mën a d'accord ni booy bi ku jafe dajal la de. non jëfal parce que làmb bu nekk ak na nga koy attanamee làmb bu nekk ak ni ñu koy xaaree làmb bu nekk ak la nga ca war a wax làmb bu nekk ak la nga ca war a def combat yi bokkuñu nit ñi bokkuñu niveau yi bokkuñu xel yi bokkuñu si ma la kon loolu waxu làmb la woon. kon yéen da ngeen bëgg jàpp ne loolu waxu làmb la woon mais gis ngeen Boy Niang keroog ba mu taxawee tabar macha allah gis ngeen xam ngeen ne indi na entraînement taxaw na moment bi bu ñu ñëwoon ko suba day sëgg. grand moo si compétit la jógee n'est-ce pas dalaat ci kon moo gën a nekk moom doon liggéey kii dafa doon liggéey combat jóge fa continuer bu entraînement bu la kon rythme jëloon la continuer kon en plus moom waruma grand non waa Pikine dina desee xam Modou si combat bi leen gën a nag si mil sàppa Modou man maa la wax lii. ki ngeen dajal dafa dangereux de dama bëgg ngeen sóoraale ko Boy Niang 2 ku dangereux la ci côté calcul gars yi dañu nekk ci calcul am dafa taxaw ku mën calcul la te sa erreur boobu ngay def rek mën a la faa fexe rek nax la. waaw moo tax ma ne la erreur boobu mu def ak ñoom fiy nax fekku ci Modou Boy Niang day xaar te xaar combat bi day xaar te gëm naa bu ko Modou fekk ci wul combat bi day niil te Modou du ko may lool. parce que nee na ko dina ko tegal loo xam nee na bés bu dajeeg moom ba pare parce que Boy Niang yaakaar naa ne yéen ci communication Boy Niang parce que xam ngeen ni kii dafa décidé parce que Modou Lo nee na ko da ngeen jooyaat mu ne ko jooy jeex na fii
ba pare nee na ko bés bu ñu dajee ba pare ngay xam yow kan mooy Boy Niang mais lancé na leen loo xamante défi boo xam ne doy na war de. ñaata combat la moo doon Pikine 6 combats 6 victoire Boy Niang mooy 7e incha allah. non nee na jeex na nee na foofu défaite bi ci côté bu fekkee ci côté moom jeex na fa. moo tax ma ne 6 combats lan fa am 6 victoire Boy Niang mooy 7e victoire ci Modou incha allah rabbi. kon Modou Lo li mu ne jooy nañ dañuy jooyaat yéen da ngeen gëm loolu dëggal ngeen loolu seen bopp yéen fi mu toll nii waa Parcelles. man ni nan pare seen mairie bi. mairie. inauguré ko dafa tur Modou mairie Modou Lo monument Modou Lo incha allah. ndax fàtte woon ne le 1er janvier diggante mook Balla Gaye 2 le 1er janvier la woon ndax yéen a ngi koy fàttaliku 2023 2024 1er janvier 2024 diggante mook Modou Lo 1er janvier bi est-ce que xalaatul leen ci dara ci Boy Niang mu nekk loo xam ne lu ko xaw a jig la wala. 1er janvier bu daaw ak bu ren bi di ñëw doon benn li jàll na olof ñaan bis bu la xasaroo boobu bis dem na waaye benn bi ñëw bul xam lu muy àndal bis bi passé woon bosom la woon mais bii di ñëw incha allah rabbi ñu ñëw ko moom. te daal yéen loolu ngeen gëm. bu neexee yàlla mi may nee naa la grand Boy Niang su ñëwee bëre ñu génne làmmañ bi su xeexee boo duma ko maa la wax li parce que moom nee na mënu leen xeex yéen ba pare ngeen bëgg tudd xeex bi parce que nee na carrément mënu leen xeex yéen. moom bu fekkee ne mi woote si moom koy na moom xamal la ñaar moteur tribo la le fait que muy gën di dem gën di tàng di développé moteur tribo la lu mu gën di dem di gën di tàng. d'accord mais ci côté corpulence ci côté taxawaay keroog ñoom ñaar nee nañ taxaw ñoom ñaar ba ñu leen wax nañ jóg taxaw foofu ba nga xoolee Boy Niang loo wax parce que foofu tam xel xawul ñaaw tuuti. wallaay sama xel dafa gën a dal. barki yàlla sama xel dafa gën a dal. wóor na rasulullahi Modou bu jëlee benn poids bi sama xel di dal des gaaw bi day des mais Modou ak poids bi mu yor nii du ñuy ñëw ko téye grand la ma la waxoon c'est kon bu soobee yàlla suñu borom 5 ans bu soobee yàlla incha allah dinañ ko téye bu neexee yàlla suñu borom su paree nag man waxoo ko neex ma jox ko amaan sa balaa boo amee loolu dina ñëw Petit Lo sama fils bi ñëw ñu jox ko solo ko mu leer. kon yéen da ngeen jàpp ni que moment bi nii moom. passé waat ngeen Parcelles seen xel a nekkaatul foofu yéen a ngi xool feneen quoi bu ma déggee nii kon couronne bi moom du foofu moom xalaatu leen mu dugg foofu. non Pikine non déedéet Pikine kay leen la bëgg si ñoom samay ñëw waa Pikine ma la waxoon rek waa Parcelles ñëw waa Pikine ñëw waa Parcelles ñu ñëpp benn lan mais man bëgg naa jour boobu moment incha allahu rabbi suñu bëree 20h 22h pile mairie ba ñu fexe ko inauguré. waaw ak dafa nga ni monument Modou Lo waaw. d'accord xam naa daañu ñëwaat lamb ji bi gën a jege ci côté mobilisation gis nañu Pikine taxawaayu Pikine tam aussi Pikine mën nañu wax ni donc macha allah yaatu nañu stade bi foofu la nekk tuddoon nañ fi la fois passé lu demee li ni mel Modou Lo bi passé dafa mel ni moom wax na ci li ni mel ci wàllu supporters yi nga xam ne ñu ci bare dugguñu parce que boo xoolee popularité bi koy topp bari na donc ci wàllu mobilisation bi tam naka ngeen ci travailler parce que yow gis nañ tam bi passé ci côté lamb ji sonn nga ci lool ci wàllu taxawaay bi ci wàllu organisation bi bi yoon Pikine la encore te Pikine fan fa la stade bi nekk. est-ce que tamit loolu tam bi yoon Pikine tamit bii moom dañu gën a décider xam ne bii mooy seen sànni tàcc ñoom ginnaaw si ni ñu ko jàppee ñoom. non wàllu si supporters yi comme ay passé gars yi dañ demoon ak xelu coow loolu lañ jëlee sumbal moo tax gars yi bari demuñu woon am na gars yi bari sax doon ba si yoon bi seen moto yi gars yi dëpp leen convoi moo dem mais li toppoon Modou rek xajun estat wallahi azim li toppoon Modou génn Parcelles xajun estat. waaw parce que man li ma jaaxal trajet bi ñu jaar. côté golf jëm noonu dañu gis ni popularité bi yóbbuwoon Modou Lo après à un moment donné dañu gisaat popularité boobu sécurité service de l'ordre dali na gunge waat puusaat leen ñu indi parce que lii toppaat di ñibbi si waat encore man jaaxal na ma ne stade bi dafa fees wala lan la. non stade bi feesul woon yenn fees yi mais dama ne nee naa li demoon toppul Modou li bu ñu ko bàyyi mu dugg stade kon leen la ñuy wax grand sens moom Modou kaay ma xamal la ñaan moom yàlla may na ko loolu mbooloo moom nit ñee ko bëggal seen bopp. mooy la ma la waxoon rek borom kër bu nekk sax boo duggee si kër nga ne Modou papa ju bañee Modou jaba ja bëgg na ko bu ko jaba ja bañee doom yi bëgg na ko kon moo tax ma ne Modou yàlla na ko yàlla fal ca daal macha allah sama copain.
jaajëf Boy góor gi ñu lay sant di la gërëm tam ci disponibilité bi ginnaaw si avant combat bi di jege dinañ gën a yaatalaat parce que tam day baax ñuy wax ni ma koy waxee saa su ne sa digganteeg Modou Lo kenn dootu ko naataamle kenn dootu ko werante fekk naa Modou mu ndaw sax tawarkàlla maa ngi ko fekk sa wet sànq mooy nga jël sa leer tuddee ko Modou Lo kon loolu cafel sa diggante dafa yàgg kon bu ñuy toogee fii mag ak rakk rek la li ñuy wax seen diggante yéen ñaar lan ngay tàggatoo. waaw famille boobu moom am ma fi sens contraire léegi wax su ma fekkatee da nga naan man maa ëpp doole Modou si kër gi sax ngay wax wala maire bi Modou Gueye yàlla ma la ñoom Ndiaga Ibulo samay grand yu baax wallahi azim bëgg ma foofu interdit moom ma fa duggee da nga naan fa laa dëkk essayé ma la te lépp lu ko waral seen mbaax la rek kon di ñaan li nga xam ne yàlla sunu ñu ngi koy dëdmal yàlla defal ñu si ndam di wax waa Pikine lépp na ko def si fair play lamb la bon cadre sport la sport moom su boole wut tàggale di ñaanal yàlla boo ñaa jàmm di ñaanal Modou jàmm ba bis ba yàlla mooy ndam ci kawam yàlla na ko yàlla def te di gën a rafetlu sa taxawaay di woo waa Kër Samba Kane dama ko defoon rek waa Casamance ba bi jàpp bi njox na yaa ma la jàpp Tébi jàpp yoonu Bambale bi du côté Guinée. teel ngaa woote de. ah non si dañuy woote parce que sa combat nga woo leen. kon da nga leen di gën a woo rek est-ce que yaa ma la di woo Père Bala Diatta nag moom ne ko maa ngi ñëw waaw da nga leen wax ne leen nag seen doom jugaan na le 1er janvier la incha allah di ñaan yàlla suma yàlla defal ndam Kër Samba Kane ba si waa parcelle unité 5 1 ba 26 ñoom kenn du leen woo dañ see bokk si yaa ngi dégg kon di leen ñaanal jàmm ne waa Pikine nag lépp na leen ko teg si cadre sport ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi yow tamit grand di rafetlu sa taxawaay loolu si yàlla doon ay télé si barke Seydina Ahmed ñoo far sama magi bopp nga yow waa kay grand frère. Baye Gorgui Gaye di ko sant bu baax mbokku téléspectateurs yi seen émission lamb sport lutte tey yaakaar naa ni ni ñu ko waxee rek dañ koy sant ci chronique yi nga xam ni saa su ne analyse yi muy def ci lamb ji yaakaar naa ne nag di ko yàgg suivre bëgg lamb tam di ko topp depuis à bas âge ñëpp xamee ko ci loolu kon nag day baax bu ñu tollee ci jamono ji sàkk sorti rek ñu ñëw toog ak moom ñëpp di ko rafetlu nag ci yar wi tey weeg dal wi di leen santaat bu baax ni ma ko waxee rek moo ko Modou Lo diggante moom ni ma ko waxee mag ak rak la kon nag di nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci Jàmm Ji Info di leen wax rek ngeen wéy di abonné ci compte YouTube bu Jàmm Ji Info waaye itam di bës ci cloche de notification bu tax vidéo bu dugg ngeen koy am en temps réel di leen jox dig daje ci beneen plateau ci beneen jotaay ba beneen yoon